yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmiddin. mbokk yi ni topp ci seen site Jafwal Fara noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel di deet seen jotaay bi di majalis. xam ngeen ba tey noo ngi ci tasawudu sixaar tey di sunu bindub ñetteel ci téere bi war a tàmbalee tey ci faslun fil imaani billaahi. faslun lii luy teqale la fil imaani ci gëm billaahi ci yàlla. kon bunt bi dalay leeral nan lañuy gëme yàlla ci boppam. imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. imaanukum gëm seen yéen ndaw ñi bi rabbikum ci seen boroom tasdiqu mooy dëggal bi annahu ci naka moom yàlla wujuduhu ak amam xaqiqun la dëggu la. amul yàlla lu dëggu la ma yàlla ko am la. wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa dhu baqaa'in maa lahu nihaaya. wa huwa moom yàlla nag qadimun aji jiitu la. aji jiitu mooy ko wax ne ak amam tàmbalewul fenn mënoo ne jamono sàngam la yàlla juddu wala jamono sàngam la sosu déet amutu tàmbale mooy yàlla daa musta ñàkk mooy yàlla musta ñàkk am amul ak tàmbale. maaluhu bidaay de waxu moom xadimun aj jiitu la maaluhu di ko ñëw bidaay ab tàmbalikaay kon aj jiitu la tam amul fu mu tàmbalee. wasoo baqante borom mu des maaluhu di ko ñeel nihaay bi yemukaay. yàlla ko fi des bu faaw lu fi mës a jógee amul fu mu yem. du ne jamono sàngam wala sàngam la yàllay faatu. yàlla moo bindi at moo bindi jamono mooy ak dafay des ba faw du mas a ñàkk jenn jamono du mas a ñàkk. kon ak ku jiitlu ko amul fu mu tàmbalee waaye ko fi des ko wax ne amul fu mu yem itam fa wax ne fa lay jeexe. yàlla du dee du jeex. watoo xilaafin lil bariyati maa watoo xinan bi nafsihi lii jamaa. watoo xilaafin borom mu wóote la lil bariyati ñeel mbindeef yi mooy ku wóoteeg mbindeef la niroowut ak ñoom dara lenn maa boole seen nag niroowut ak menn mbindeef lenn. watoo xinan borom mu doylu la bi nafsihi ci boppam mooy soxlawul kenn ajuwul ndimbalal kenn. yàlla ku doy la koo xam ne mën naa ñàkk ñëpp te moom kenn mënu ko ñàkk. mën naa ñàkk ñëpp te du ko wàññi dara waaye moom ne kenn mënu ko ñàkk ndax la ngay jariñu ci moom lay bàyyi ko. jamaxaa dajale na xéewal yi lii ñeel ma loolu da ko mottalee bayit wi. kon yàlla kon ku wuuteeg bindeef yi la niruwut ak ñoom dara ku doy la boppam la it koo xam ne aajowul ndimbalal kenn wala lu bàyyi ko ci kenn. wa waxidun ma in lahu min thani walam yazal jalla azima sha'ni biddaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi lii qamaa. wa waxidun kenn kepp la moom yàlla du ñaar du ñett kenn rek la. maa in lahu déddi ko ñel min thani ci jenn aji ñaareel mooy amul ku ko ñaareel du kenn du lenn. walam yesal musada jàll màgg na moom yàlla azima sha'ni di aji màgg mbir naka jekk ku lépp a màgg la. ci lan kenn la moom yàlla biddaati ci jëmm ja mooy jëmm ja amul ko ko ca ñaareel
wal wasfi ak melowa nam mel kenn melu na kenn fekku ko ci aw meloom. wa bil fi'li na muy jëf itam kenn la ci kenn fekku ci na muy jëf itam kenn mënut a jëf yàlla. kon kenn la ci jëmmam, kenn la ci aw melokaanam, kenn la ci ay jëfam, kenn fekku ko ci ñett yooyu. tafarrade wéet na alfardu aji wéet ji di yàlla alisi yàlla mi nga xam ne xamaxaa not na noon ye liy ñeel ma, yàlla mi nga xam ne moo notal samay noonu daal ku wéet la ca na mel, kenn fekk ko ci lenn, du ca jëmm ja, du ca melo, du ca jëf ja. bu dee nag bi ma njëkk a tudd melo yi ma njëkk a tudd muy wujud ma la borom xam-xam tudde an nafsiya mooy dafay tegtal rek wéet nekk gi mu nekk yàlla joo xam ne kenn fekk ko ci na mel, nga xam ne maanaam melokaan yi tegtal ak amuk jëmb ji ci lu muy ànd ak men na maanaa mu koy gunge. allahu al ilahu al xuddus melokaan woowu mooy an nafsiya. maam yeneen melokaan yi ñuy tudde as salbiya, as sifaatu salbiya, juróomi melokaan la, mooy juróom yi ma mujj tudd muy alqidam te mooy jiitu gi mu jiitu nga xam ne amul fu mu tàmbalee. albaqa muy des gi mu fi des nga xam ne amul fu mu yem. muxaalafatul xawaadis wuute gi mu wuute ak mbindeef yi nga niruute ñoom dara. ak doylu gu muy delloo ci bopp nga xam ne ajowul kenn. ak alwaxdaaniya mooy doon gi mu doon kenn. ñett yooyu moom la ñu tuddee as sifaat as salbiya, ndax dafay rekk ci yàlla lépp lu yellu ci moom. muy melokaan yooyu dafay rekk ci yàlla lépp lu yellu ci moom, moo tax ñu tuddee ko as salbiya, maani as salbiya. maa in lahu fi daati wal wasfi wa fi afaalihi thaanin wa man shaa yastafi. maa in lahu déddi ko ñeel moom yàlla thaanin aji ñaareel fi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa fi afaali ak ci jëfam. daa mel baydu yee weeso moom la baamwaat fii rek li mu ci waxoon la baamwaat mooy amul ko ñaareel ci jëmmam, amul ko ñaareel ci melokaanam, amul ko ñaareel ci ay jëfam. wa yastafi dana tànn moom yàlla man shaa ko soob, mooy tànn ko soob jox ko ngëneel wala defal ko lu ko soob ci ay jaamam. wa xudratun maha iradatin lahu wajaba ta'budanhu wal tujillahu. wa xudratun kàttan maha iradatin ànd ak namel wajabata war nañu ñoom ñaari loxo ñeel ko moom yàlla. ñaari mel loo xam dafa war ci yàlla, maanaam ko doon yàlla ku nekk ñaar yi war na ci yow, mooy nga am kàttan doon ko amuk namm itam amu bëgg. kon nag bu danhu jaamu ko waltu jil laxoo te nga màggal ko. ilmun xam-xam, ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat litil bashar. wajabat war na litil bashar ñeel borom bindee fi ilmun xam-xam, xayaatun ak dund, maa sami ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaam ànd ak wax. ñeen melokaan yi dafa war ci yàlla koy doon yàlla ko nag ñett yi war na ci war ngaa doon ko am xam-xam, war naa doon itam kuy dund, war a doon kuy dégg, war a doon kuy gis. melokaan yooyu ma tudd moom la ñu tuddee as sifaatul maani. al maani mooy dund, xam-xam, nammeel, kàttan, wax, dégg ak gis. loolu kuy doon yàlla war naa am ci yow, ndax day nag melokaan yu taxaw ca jëmm ja, jëmmi al ilah bi taatil ilaahiya, jëmmi yàlla ci boppam. su jàllee nag ñu wane na nag yii nga xam dafa war ci moom yépp dafa daje ci yàlla. daje ga saxal ne am na ca jëmm ja nag moom la ñu tuddee almaanawiyaat, xam dafa war ci moom gannaaw bu mu waree ci moom nag nga wëlbati ko ne nekk na ca moom nag far.
loolu mooy wa kawnu rabbina taala qaadira xayra muridin la yazaalu shakira ak nekkuk sunu borom taala ma di aji kawe qaadira di aji am kàttan xudratu nda waxoon fee war na ci moom léegi nag xaadir la mooy ko am kàttan la xayra muridin di ngeen di aji namm iraadut la waxoon fee nambel dafa war ci moom léegi murid la mooy ko amuk namm la laa yazaalu muslimin shakira di aji sant wa aliman hayyan samian wahaba wa kawnuhu xayra basirin wajaba wa aliman tey aji xam xilmun la waxoon fii ne war na ci moom xam-xam war na ci moom léegi na sax na ci jëmm jëm mooy alim la léegi ko xam la hayyan xayaatun la waxoon fee ne dund wàcc na jàll léegi yàlla nag hayyan aji dund la kuy dund la samhu la waxoon fee ne war na ci yàlla léegi samihan yàlla aji dégg la sax na ci jëmm jëkkoon wahaba maye na wa kawnuhu aku nekk moom yàlla xayra basirin di nga di gis basal la waxoon fee ne gis na mën a war na ci yàlla léegi yàlla nag basir la mooy kuy gis la sax na ci jëmm jëkkoon wajaba war na wa mutakalliman hadaka allahu bi yumni laa ilaha illa allahu wa mutakalliman ak tamit aji wax moom yàlla kalaam la waxoon fee ne wax war na ci yàlla léegi nag mutakallim la mooy koy wax la kon sax na ci jëmbu ja hadaaka yàlla na jubala allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illa ci barkeb laa ilaha illallah kon juróom-ñaari melokaan yooyu mu jëtudd lañu moo lañu tuddee al maani sifatul maani maanawiyaat bokk sifatul maanawiya mooy nekk xayyun alimun muridun xaadirun mutakallimun samiun basir mooy yi mu waxoon ca maani ya yépp sax ci jëmm ji mooy maanawiyaat yi wa annahu alayhi tastaxiilu addaadu sifaati fal tuxiilu nee na moom yàlla nag wa annahu naka moom yàlla tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom addaadu sifaati safaani yile melo fal tujiiloo na ngeen ko màggal kon muy ñaar fukki melokaan yi yematu njëkkatut dafa sax ci yàlla seeni safaan nag ñaar fukki melokaan seeni safaan dafa jomb ci yàlla nen kon na ngeen ko jombale safaani melokaan yi mu tudd muy sifaatu nafsiya ak sifaatu salbiya ak sifaatu maanawiyaat boole muy ñaar fukki melokaan dafa sax ci yàlla seeni safaan nag dafa jomb ci yàlla loola wax ne ay adamun maa xuduthin wa fana tamathulun ma aftixaari xiftuna neen li ma na ma xadamun mooy ñàkk mooy ñàkk am dafa jomb ci yàlla maa xuduthi ànd ko sosu mooy tàmbalee fenn neewoon na dafa jiitu neewoon na xidam bokk na ci melokaan yi kon tàmbalee fenn wala sosu dafa jomb ci yàlla wa fanaa ak jeex tuddoon na baqaaw ci melokaan yi mooy dafay des ba faw du fi ma sa yug kon fanaa di safaan ba dafa jomb ci yàlla tamaasulun yamoo te ne woon soo xilaafin lil bariyati ku wutee bindee fi la kon yam ak ñoom day jomb ci yàlla ma xafti xaari ànd ko aajewoo te newoon na la mu yàlla ko doyloo boppam la koo xam ne rinan bi nafsihi ko doyloo boppam la kon nag di aaje woote mbindeef day jomb ci yàlla iftuna xel lool mooy amal xel taaddudun ajusun karahatun samam jahlun wa mawtun wa aman ma abakam taaddudun limu dafa jom ci yàlla ne wa waaxidun kenn képp la kon limu doon ay yàlla yu bari ñaar wala ñett daa jomb ci yàlla xaju sun lot tuddoon na la xudratu ne yàlla ko am kàttan la kon lot néew dool dafa jomb ci yàlla karaaxatun cibeel ne woon na iraadatun nammeel dafa war ci moom kon na nekk di am cibeel di sib day jomb ci yàlla samam tëx tuddoon na samxu ci melokaan yi dégg
kon tëx mu safaan ba dafa jomb ci yàlla. jahlun réer tuddoon na ci melokaan yi ilmun xam-xam, kon safaanu xam-xam di réer dafa jomb ci yàlla. waa mawtun ak dee tuddoon na la xayaat muy dund ci melokaan yi, kon safaanam di dee muy mawtu dafa jomb ci yàlla. waxaman ak gumba tuddoon na basar ci melokaan ya, kon safaan ba muy gumba dafa jomb ci yàlla. mahabaka mu ànd ak lu tuddoon na kalaam ca melo ya, kon safaanu wax muy lu dafa jomb ci yàlla. kon daal ñàkk am ak sosu ak jeex muy am foyam ak yam ak bindeef yi ak aaje woo leen ak limu muy ëpp benn mbaa lot ak sib ak tëx ak réer ak dee ak gumba ak lu dafa jomb ci yàlla. kon foofu la ñuy teg sunu baaraam su ñëwee nag ñëw ci safaani, ndax tudd nañ safaani an nafsiya, tudd safaani asalbiyaat yi, tudd safaanu maani yi mu def safaani maanawiyaat yi. incha allah buñ desee ca safaani maanawi ci ñu tàmbalee jeexal ñaar fukki yi nga xam ne moo jomb ci yàlla subhanahu wa taala. soo dee kon ñu teg foofu sunu baaraam incha allah bu desee ak jàmm yàlla su ma defal dégg ak topp defal ndimbal ak tawfiq. mooy seen émission majalis, yàlla defal nu tawfiq ak Seexul Xadiim. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.